xool lay dara rek ñu nekk ci ne lay dara nag moo di ak jub ne nañ fonkaat njàngam alquraan bi njàngum xasida bi ak salaatu ala nabi ak istixfaar ne nañ wattandiku sàggan gopp gi nee na yéen soxna yi da ngeen dellu fonkaat seen diine da ngeen xam ne yàlla mi digal góor ñi moo leen digal nee na képp ku ci jëfe li la yàlla digal nag ne meññet mag cee jële ne mooy muccub tey jii ak bu ëllëgee ne képp koo xam ne nanguwut a jëfe li ko yàlla digal nag nee na meññet mi cay wàcce meññet mi cay wette mooy texee di tey jii ak bu ëllëgee ne àdduna gàtt na lool waaye nee na lépp luñ am rek fii lañ ko fàggoo ne àdduna ñàkk na solo lool waaye lépp lu am solo rek ci àdduna lañ koy amee ne ku bëgg nag ñàkk solo àdduna googu ba fàggoo ci lu am solo ba faaw ne da ngay xool la yàlla ak sëriñ bi bëgg te gërëm ko nga nekk ci tamit cee jóg. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yàlla na fi yàgg lool tuuti.